wala yéen ñëpp. takk. Mia. Mia man. meen. Mia man. meen. ban Mia gise ngay xool Mia lan. gise. yow booy sama gàdde weesu Touba. gis nga yow xool naa ma xool waaye wéroo. xam nga la laa bëgg xam. xoolal si tunga ne su ndaw si yii ne si TikTok bi yii xale bu jigéen bu rafet. déglu ma xaaral ma jox la ko dama lay conseil amu. dama lay conseil. dama lay conseil. non da nga may déglu déglu dama lay conseil loolu mënul nekk. danga may xoolal mooy yow moom buy jug kon ko toog. ngay jug nga mel ni ku toog. déglu ma déjà yow sa pointure caleçon 1 la xam nga man fan laay waxee longo balaa moo neex nga maase yow imaginel nga ànd ak mbiyaa mu sol coquette nga tolloo coquette yi. yow lan moo ma lan nga ma yéene. lan laa la yéene déglu ma. waaw déglu ma conseillé la. waaw. say moroom a ngi fi. béy day ànd ak moroomu béyam bu àndut ak moroomi béyam day ànd ak cere. tunga ne su ndaw saa ngi fii jekk bay bëgg a dee rafet macha allah dara newut si ñoom nag xool si kenn nga takk ko si farataak yàlla léegi bu ko defee. man nga duma fu déglu ma. xaaral déglu ma munoo doon kaas à zété di xeex a kaasu verre yaa ngi may dégg. kan moo nekk à zété nekk verre moo nekk verre. mais waxtaan la rek loo mën a jot déglu ma rek waxtaan la rek ba tey waxuma fi dara lu aay waxuma fi dara dama ni la munoo nekk kaasu à zété bëgg xeex a kaasu verre loolu day.